asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 nuyoowaat nuyu ñëpp sant ñëpp ci teewaay bi ñaanal ñëpp yàlla fajub aajo zahiran wa baatinan ndokkeel ñi yàlla dogaloon dimanche passé man mi ci laa bokk ñu demoon ziar général ci Tivaouane lan fa jaamu yàlla na ko yàlla nangu ndax kilifa la noon fekki nitu yàlla ko yàlla baaxee mu defar réew mi ci organisation ndax jamono jooju xam na ne su bàyyi woon parents yi rek ak njaboot ji tubaab bi na ci këf lu bëree bëri en 1927 mu créé daayira tudde ko daayiratul Kiram ñu nekkoon Dakar ay cadre dong nga ci nekkoon nag ay cadre kese li ngeen di tudde ay intellectuel kese ci nekkoon mujj gi am beneen bu ci yokkuwaat ñu koy wax Ahmadiyya mais daayiratul Kiram mooy première bi sëñ Babacar Sy njëkk a sos en 1927 gunge leen 3 ans après ñoom daayira ci boppam ñoo ko ñaan ne ko comme yàlla dogal na ñun ci yow la ñu yëkku dana bëggoon nga may ñu bis boo xam ne dañu lay fekk si fii ci Tivaouane ziyaare si la ko mu may leen ko en 1930 ñu di ko def ba jamono tey jii ñu toll nii kon loolu defe naa ne loxol yàllaa ngi ci te daayira boobu tiwul mu taxawal defe naa ne kër diina boo dem tey su amul daayira këram tas na kër diina boo mënti dem ci Sénégal ba amul daayira rek xamal ne kër ga tas na waaw il faut nga taxawal daayira pour mën a cadrer njaboot gi di mën a orienter njaboot gi ci di daayira tarixa bi soxla moo waraloon loolu yàlla yóbbuwoon ñu ci ñu demoon ci jàmm dellusiwaat ci jàmm ñu ngi koy sant yàlla di ñaan yaa ko fekkee te yaa ko def ni ko yàlla bëggee bu julli taxawee rek ñu julli buñ paree ñu jàngale bismillah julli buñ paree ñu jàngale bismillah waaw aywa kon ñu njëkkee ci bii mu di mu salas bu yéeme képp ko yàlla dogal ngay jaay di yëngatu ci commerce wala nga yor soxna soo xam ne bëgg nga yàlla jubóole leen yéen ñaar wala borom kër goo xam ne bëgg nga yàlla jubóole leen ndax am na ci borom kër yi mel ni Assane Diagne dañoo tërërër yi dañoo tëppatiku waaw tàng ba c'est pas possible doo bu indee waxtaan ñu indi ay waaw ñooñu boo bëggee yàlla dimbali leen ba kenn aussi du mën a dox seen diggante ndax ñi fi yàq seen jàmbur yu bëri nañ da nga koy bindee nii jaameewu lañ jël 114 moyen ci 52 moom lañ duggee wote nag mu salas yi ngeen xam am na ñu koy tuddee mu salasul Quran am ñu koy tuddee mu salasul jaameew ndax baat bii rek di chiffre bii rek day boo doon jàpp fii ngay taxaw lii 342 moo tax ñu ne boo yóbboo sa doom yow waajur bi mu dal alxuraan fam naan baa ak siin ak miim fa mu koy jàngee bu mokk yow saa bu koy jàngee rek am nga yoolu ñetti kaamil yow waajur bi parce que bismi rek égal 3 fois 114 moo tax ñu ne li ci alxuraan bi yëpp mi ngi ci fatiha bi li ci fatiha bi yëpp mi ngi ci bismi bismillahi rahmaani rahim li ci bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci bismi bi li ci bismi yëpp mi ngi ci tomb bii ndax tomb bii lépp looy njëkk a bind moom lañ njëkk a signalé mais boo dooree ne bismi rek mooy indi nga lii 342 mooy ñetti jaameew 62 ngay duggee léegi 52 lañ ci wàññi woon 52 yi da nga koy diviser par 4 def naa da la jox 13 ah da la jox 13 waa kay buntu bu nekk 13 ngay yokk buntu bu nekk 13 ngay yokk li lay war ne baax na boo ñëwee fii da ngay am 114 bi 114 bi nga am boo amul 114 rek baaxul da ngay duggee 62 yokk 13 75 13 88 13 101 13 114 13 127 13 140 13 153
13 nga génn ci laa ilaha illallah nga yaatal mim bii nag bu fekkee commerce la nga def ci annaasu bii ma ci def takkal ci place bi wala yow sa bopp nga def ko téere takk wala nga def ko xaatim bu ndaw bu tuuti def ko jaaro takk sa loxo waaw kuy commerce ku ne bu la jëlee moom foo taxaw yaa fa ëppale fekk jar la woo kenn du jar la bu dee ci magasin nga ko def moom rang bi dina la sonal waaye nag bul mer bul xuloo bul jànni waaw jaaykat bëgguñu lool ci moom bul mer bul xuloo bul jànni waaw takkal sa place loo am ci njaay day jar incha allah rabbi bu dee yàq ki ngay séyal la seen ñaari tur moo ci nekk bu la neexee nga takk wala nga def sa poche booy déggee jigéen ñaan sama jëkkër sama lafu sër laa ko takk waaw bul la ca takkee moom jeex na dootoo xuloo de nemm rek jubóo rek kay am ndax lii waaw bismillahi rahmaani rahim moo bëri doole bu ko defee nii nga koy defee bind fii sa tur yow ak turam ku jigéen bu fekkee ku jigéen ke moo ñëw ci yow turam mooy nekk ci kaw turu ku góor ki nekk ci suuf bu fekkee ku góor gee ko bëgg turam mooy nekk ci kaw turu soxna si nekk ci suuf kër googu moom jubóo rek ilaa yawmi diin te du ngay yem ci jubóo de yàlla day yokk wërsëg xéewal gu ngeen dunde téere nga def wala ci àll téere laa wax téere laa wax de téere nga takk téere bu la neexee tamit nga def àll weer a xas sangoo bu la neexee tamit nga def ci lu ngeen bokk lekk yaa ngi may dégg waaw pullo mbokk asan sow mbokk asan sow la bu la neexee aussi nga def ko ci ñam bu ngeen lekk da ngeen di jubóo rek macha allah te waxuma sax jubóo waaye seen rawaan day ànd ndax am na ci mariage yoo xam ne ngeen baal ma ci wax ji bala ngeen a jaxasoo lu ne di ngeen ko daj parce que rawaan yi ñoo dul jubóo des fois sax ko góor gi bëgg ku jigéen ki bañ des fois ko jigéen ki bëgg góor gi bañ ngeen jaayante doole te loolu doom bu ci juddu moom musiba naari laal waaw du tekki mukk xale yi ni gis ñu taxawal fii di agressé nit ñi ak sàcc alalu jàmm rek ci foog yoon yooyu dañuy sosoo benn du ci baax ànd ak sa borom kër te d'accord maanaam kontaanu ci wala mu laaj la nga bañ ba mu forcé la ko doom ji ci juddu moom saye mënutoo ci moom dara kon dina tax tamit diggante boobu yomb ñu ñëw ci biir ki nga xam ne dafa bëgg maanaam nekk na ci jafe-jafe xaalis bu tar wala problème bu mu war a régler ci saa si kët na joon na benn guddi lañ koy liggéey jeex benn guddi jógal def sa ñaari rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha qul huwallahu ahad 50 fois nga sëlmal astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al qayyum sa allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajati wa dudu sa ahta musaqaqu harara'u yanasu mooy 903 moom la ne wax xurufu nuraniya 14 lettres yi am bël lumière na umul kitaab alxuraan na neex foofu bëtalew billaay ba tey mu jàpp ñaata latif 7 latif nga def ko adadu nafsam 903 aha musa nga koo xale ko yasu 2700 2000 su pare ngeen ni allahu karim razaqu 644 salaatul fatihi 100 bu la jigee laa wax bala muy taxaat 24 heures xaalis na tegu sa loxo waxuma ay 1000 francs 2000 ki 5000 de waxuma ay 10 000 de waaw non moom xam na li may wax gënuma ko sax xam ñu ñëw ci bii moom defe naa Cheikh Sylla moo ko santoon te ñëwul tey boo bëggee lu sa bët tegu wala sa nopp dégg ko nga comprendre ko xam ko parce que nee na man damay faral di làkk français yoo xam ne da koy jaaxal ndax nee na am na audio damay wax bu tudd partition mu ne Assane Ndiaye mi day làkk ci may jàng na parce que ku mën a xam partition boo jàngu ci école yi mënoo ko xam ma ne ko nag yàlla xam na ne tooguma ci banque boo doon wër Sénégal ba mu daj amul benn établissement scolaire bu ñu si inscrire amul waaw mais nag yàllaa ki mayam waa kay afa man sharaha allahu sadrahu lil islam ndeysaan moo tax gis nga mbir yi il faut nga am dégg-dégg soo ko amul doo jëriñoo même yow mi jàng alxuraan xoolal yàlla tuddul xol de dënn la indi lil islam foofu woon nag ala nuur parce que xam na ne leer gi xajul ci xol day éclater da koy toj waa ci dënn la xaj nga mën a gëm yàlla parce que dafa am 5
maratib yoo xam ne yow nit ki saa boo xëyee soo ba ngoon war nga góorgóorlu ba taxaw ci 5 maratib bi ci gën a suufe ma lu ñuy wax naa suuf nga ñëw ci jabarut malakut laahut xaahut bu ci nekk am na élément ci yow boo war a connecté wu foofu ngir nga mën a àgg ci yàlla bala ngay julli gee di tëdd soo ko comprendre nag mën ngay julli ni rek allahu akbar asalaamaaleykum allahu akbar asalaamaaleykum bu guddi jotee nga dem tëdd nelaw bu la neex sax sa nga biddante sa yoon nekku ci sa déggoo man ngay waxal naasut nafs moo fa nekk soo gisee ñu naan la ci fajar gi asalaatu xayru minan nawm dama bëgg nga yar sa bakken fekk bakken bi yaroogul mën na koo egg ci jabarut bakken bi day yaru nem mu wóor la ne yow boo doon nelaw sax bu waxtu julli jotee nga yeewu am na ñu muy dal fii am na yoo xam lu ne naan nelaw bu jàkka ji nodd bu njëkk yeewu na te du xam sax lu leen yee parce que da nga fa yàgg a connecté wu te yàlla du fausser rendez-vous xam na ne yow chaque jour heure bi daa nga ko dangaa taxaw dina la yee ba xam na ndax di nga ñëwam doo ñëw mais noonu noo def di nga yeewu am ñoo xam ne ni yeewu fajar xëccaan mbàjj mi yàlla yee na leen de ñoo ñëwul de mais yàlla yee na leen waaw rendez-vous moom yàlla taxaw na di leen xaar ndax dinañ ñëw waaw boo ñëwee foofu tàmm ko salaay salaama nee na képp ko garanti ñeent fukki fajar wala ñeent fukki julli suba yoo julli ci jàkka te tardé woo dara yàlla raxas sa xol bi feebaru naafiq 40 jours loolu bakkan la ñuy yar joo ci góorgóorloo ba jógee ci bakkan na nga dugg ci jabarut yonent moom amatul mais wàllu yaa ngi fi am déet wàllu yaa ngi fi nga booxante ci place bi doon ci wàllu yi allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur waaye wal lazina kafaru awliyahumu taaxut taaxut boobu moo lay tere yeewu fajar moo la naan la julli ay période la julli ay caaxaan la kooku taaxut la koy gëmloo buñ la woowee ci yoon yàlla léegi nga taayal mais bu ne woon tey nii stade ba wala nawetaan bi mën nga faa xëy 2 heures wala 1 heure du matin ba 23 heures doo jóge ci stade doo lekk doo naan kooku taaxuta lay tënk da ngay fexe ba góorgóorlu génn foofu boo xante ci góoru yàlla yi man nga dem ba jàll te bunt bi tëjuwul sëñ Babacar Si ne bunt bi tëjuwul de xanaa ko bëggut a dem mais buntu wilaaya musta tëju buntu yonent moo tëju dootul amati mais buntu wilaaya moom musta tëju boo tax ñu naan alhamdulillahi al quddus fi ghaybil kaahut al mutajalli bil asma'i wa sifati fi hadratil lahut al ma'bud fi am ñuy wax alimi am ñuy wax fi awalimi malakut wa jabarut wa nasut juróom maratib yooyu ñu doog a ñëw ne wa salaatu wa salaamu ala manin basatat fihi hazihi maratib wa ala kulli man amala bihi min insin wa jaanin salaatu bu yéeme ñu koy wax ca tur boobu ñuy tuddee xutbul asmaa yi 33 huruf 33 tomb nit ñi comprendre luñu 33 huruf 33 tomb égal 66 ci yàlla la lay junj duñu la tur bi de yàlla la lay junj soo góorgóorloo ci jullit tisbaar gi bu yàggee te bàyyi woo ko nga dugg ci jabarut soo góorgóorloo ci tàkkusaan gi nga dugg ci malakut xaafizu ala salawaat wa salaatul wusta moom boo ko julli ci saa si muy yëg du taxaw dara du ko téye wa quumu lillahi qaanitiin boo góorgóorloo ci timis gi moo tax ñu naan dafa gàtt parce que xamul lu tax yàlla du xaare yàlla du xaare fa ngay dugg nag ci laahut jaan ci xadratu ilaahi yo nga yëg nga ñàkk yëg moo tax ñu mag ñu bëri daan fa taamu inna anzalnaahu ak izaa zulzilat ñi di jël inna anzalnaahu ak li ilaafi chaque timis guddee ñu dàkk ko guddig laylatul qadri moo tax wàll nañ ma ko sax léegi man mosuma julli timis benn saar bu dul inna anzalnaahu première saar parce que yaa ngi dugg ci xadara sama maam waaw li ma daal a jiite moo tax sax ma njëkk a mokkal suurat yi ma njëkk a mokkal inna anzalnaahu maa la ko wax waaw waaw lu yéeme la parce que gis nga tey bu ñu ko doon décortiquer nga waaru ñaata aaya la 5 aaya ca la taxaw ba tey mën na nekk ci bu la neexee nga ne julli juróom di ñaata baat 30 mu taxaw ci 30 yi hizbu alxuraan di 114 lettres mu taxaw ci 114 surat alxuraan yi ñuy wax li nekk ci xadir kenn xamul lu mu toll ci baax moo tax mag yu bëri timis moom la ñu jullee parce que ñu ngi yëgal seen bopp yàlla na ñu ngi ñëw boo góorgóorloo ba julli géegi nag mooy yaa ngi ci xadratul haahut foofu la yàlla cosaanee
lépp lu cosaanu fii lu fi am fa la ko yàlla rëddee moo taxoon mu ne kuntu kanzan lam aarif fa ahbabtu an a'rifa fa xalaqtu fa bii waaw moo tax loolu foofu la ko yàlla nase bind nag leeru Seydina Muhammad mooy lii bindul jëmm ji de leer gi la bind jël aadama tabax ko ci ay loxo ba pare dénk ko leer gi aadama di wéy ak leer gi nit ñi di juddu leer gi di juddu leer gi di léewu di juddu ba ci 6 bu ñëw moom kese ndax moo ëmb leeru rasulullah à part loolu aadama xawa lu mës a ëmb ay seex la mennum 6 dong moo fi ñëw nekk kenn leeru rasulullah la doon ëmb mooy waral lii moo tax boo demee ci say jamaal day wax Mouhamadou Nourou Abdullah du wax Mouhamadou Ibn Abdullah rek boo demee ci xilaas Mouhamadou Nourou Abdullah kon yàlla nee na képp ku ma bëgg a invité sama diine gu baax gii dama lay yaatal sa dënd ci islam doo fa yem de da ngay nekk ci leeru yàlla gi ba pare mu indi la allahu nuru samawati wal ardi ba mu jeex lépp da nga koy bindaa dañ koy bind xaala rabbi ishrah li sadri ba Moussa waxoon wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bu ci nekk benn wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira laqad ja'akum benn yoon wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin wa shamsi wa duhaha ñëpp sans exception xale mag ak ndaw ñëpp góor ak jigéen ñëpp laa ñëpp bindalal sa waa kër ñëpp ñu naan def ci lem jeex na jox la ñu naan ba ci gën mooy suba waaw wa taayaha usnun waaye boobu moom àndu ci mais loolu lay jox macha allah séeréer bi dafa tuub ci weeru koor te ado da nga baal ma de nee na day dugg ci lislaam weeru koor mu tuub xëy suba ñu ne ko doo lekk mu xëdd toog ba ngoon lekkul ba heure dog mu dogu tuuti reeragul de ñu yabal ko ci jumaa ja naafi la ñaar rakk yu jeex lu juraat yeneen ñaar rakk yu jeex lu juraat ñaar rakk bi góor gi demee ba sonn muy wër doom ji wër ko ci jàkk ji ba gis ko naka demal nga nekk sa yaay fii la di jóge rek dem aljana direct moom commencé dafa metti mbir yee metti xëy na lekkul naanul ba pare naafi lay dul jeex moom kay na dee dem aljana rek bu jeex tàkk ñu muy baaxee ñu comprendre ñi mu tudde ulul amri ci biir alxuraan ndax alxuraan dafa am alxuraan ak furqaan il faut nag nga tàmm quraan bi pour mën a àgg ci furqaan bi boo àgg ci furqaan bi munoo àgg ci boo miinul quraan bi munoo àgg ci furqaan bi boo miinul furqaan munoo àgg ci zikru bi ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari waaye wala zikrullahi akbar xam nga boo demee ba naan allahumma inna as'aluka bismikal azam an tajziba sirri ilal hahut am na lu xew akanji am na lu xew sirri laa wax de ilal hahut parce que foofu lay connecté wu nga ñëw ne wa ruuxi ilal lahut wa aqli ilal jabarut wa qalbi ilal déedéet waa aqli ilal malakut xal bi mooy lonkawu ci jabarut waa nafsi ilal naas kooku tur yàlla la koy may mi ngi fi secret baa ngi fi gaa dañ koy jàng chaque jour ñu jàng ko loolu boo xasee jàng benn yoon ku mënut a tàqali suukar ak ndox mënut laa tàqale ak yàlla Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ñenn yéeme man la da ngeen xamul seen xam-xam fa eggut mais am na tur yàlla xam ne boo ko dee liggéey yow sa jëmm ci sa bopp sa ruux gi kenn mënatu koo tàqale ak yàlla egg nga ci yàlla bu yàgg parce que 5 connexion yooyu nga connecté wu jeex na mi ngi fi basmala as istighfar salaatu ala nabi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar hasbunallah la hawla wala quwwata 10e bi dama koy nëbb dama ko waxee 10e bi dama ko waxee yooyu fa ngay jaar ba pare tekki ñaan googu jeex na sa jëmm fi des waaye sa ruux a ngi ci yàlla bu yàgg noonu la mag ñi defaree nit ñi waaw moo tax bul weddi benn gëmal ñaar yëpp comme munoo àgg ca zikkar ba mën a àgg ci juróomi maratib yi ñu imposé la charia muy julli juróom nga mën a langoo juróomi maratib yooyu boo ko xamee na nga boole julli juróom ak zikkar boobu ruux gi di dem ruux gi di dund ruux mi ngi mel ni rek tey nga yëg ci oto bi léegi oto bi lay yóbbu mooy jëmm ji waaye yow mi ci dugg yaay ruux gi boo demee ba fa nga jëm da ngay wàcc bàyyi oto bi mu continuer n'est-ce pas mi ngi noonu rek la noonu rek la kon defe naa leer na ñu julli
ki yor boutique moo xam magasin wala ki nekk ak jabaram bëgg yàlla jubóole leen bu fekkee commerçant bi nii rek la koy bindee teg fii tëjuma ko ndax xaati mi dafa garaaw tëjuma ko ba nga ko bàyyi nii ku koy bind tin bala nga koy tëj na nga bind ba pare waaw sinon di nga ko takk sañu lay laaj yow sa bopp ñaata ngay jaar nii nga koy bindee duggee ko nii 13 rek ngay yokk 62 75 bu ci nekk 13 nga ci yokk buntu bi jeex tak soo paree lii la lay jox 342 mu jàpp bis di ñetti jaameew bu dee yàgg sa soxna la seen tur yow bu góor gi ci kaw turam ci suuf bu dee ko jigéen ki mooy ñëw turam ci kaw turu bu góor ci suuf jox ko mun soit mu boole leen lu nu lekk wala mu takk wala mu sangoo bu nga ko boole lekk nag moom picc ak pelle waaw ki bëgg a rentrer d'argent tout de suite ni mu gën a gaawee mbiri mett na ci moom bëgg na yàlla tooyal loxoom benn guddi la koy liggéey su nangoo bala muy def 24 heures lu am solo dina tegu ci loxoom incha allah waaw kii pour kiis la koo xam ne doom ji jàng ba ci mbag ak ñëpp sama compagnie gi borom xel yu métti da nga koy bind benn yoon raxas ko boole ko lem naan ko bi ci gën la matin avant ngay lekk mu jiitu sa biir nga toog 30 minutes bu la neexee nga doog a lekk jeex na incha allah rabbi bu nangoo moom kenn dootu la sonal ci sa xel mu neex mi defe naa baax na. Ndour kaa jël sa micro. incha allah waaw waa di fàttali rek nag Ndar.